ginnaaw bi nga xam ne moom mii di Fatima ba ko Duudu mbéjee yaayam ne ko demal nga porte plainte mu ngi doon hésité waaye dem na benn instant daal mu gis ne war na maa dem porte plainte magam bii di Duudu ndax war koo mbéj benn yoon. Fatima mu ngi dawal oto bi waaye sax mu ngi wax naan man de xam naa ni Duudu tooñ na ma lool waaye su ma ko porte plainte bañ tëj ko yaayam de yaakaar naa léegi mu génn hôpital te su génnee kër gi nar na jaxasoo sama yaay waroon na bàyyi rek mu sedd ndax lii moom bu fekkoon sama papa mu ngi dund ba léegi du ma sa am si kër gi. waaye daal yàlla baax na su ma yeggee xam naa lu may wax policier yi ba nga xam ne dinaa mën a dalal sama yaay ngir meram mën a giif waaye Duudu moom ñaanuma yàlla ñu koy tëj benn yoon si benn mbéj booba mbéj donte sax mere woon naa ko waaye lii moom su ma ko defee dina ñaaw loolu. Ibrahima mu ngi waxtaan ak yaayam nan ko yaay man de ba léegi maa ngi taxaw fi ma taxawoon nee naa la Duudu lim def warul koo def waaye bu fekkente ni digal nga Fatima ba mu porte plainte ko bañ tëj ko yaayam de léegi mu génn hôpital te bu ñëwee yaakaar naa seen diggante dina yàqu ku nekk xam na ni teraanga gu mu la mas a defal ndax yow mi sax daan nga ñu ko wax nañ bàyyi xel bu baax a baax suñu diggante ak suñuy doomu baay waruñ fexe bi di riiroo benn yoon. kon lii bu amee yow rek yaa waroon dawal compréhension même bu fekkoonte ni sax Fatima moo jël décision ne day porte plainte yow mii yaa ko war a delloo si noonee mère Aïssa di tontu doomam bii di Ibrahima nan ko li nga wax lépp dégg naa la waaye na nga xam ne man képp ku bëgg a juboo ak man doo laal samay doom ndax nit mënoo ne bëgg nga ginaar ba pare bañ ay nenam ndax bu fekkonte ni Duudu respect bi muy wax ne jox na ma ko waroo toog benn yoon di dégg mu naan la mu ngi mbéj sama doom loolu moom mënu ma ko condamné benn yoon. waaye Ibrahima di ko xool ba mu yàgg ne ko waaw li nga wax dëgg la waaye na nga xam ne Duudu moom mooy suñu mag ak lu mënti am donte yow yaay suñu yaay bokkuñu ndey ak baay waaye ay doomu baay leen war nañoo jàdd mu teg ñu si yoon ndax bis buñ taxawee si mbedd mi di jëfandikoo loo xam ne day tax ñu naan rakk Duudu yi ñoo mel ni loolu dina doon gàccam doon sa gàcce waaye doon suñu gàcce baay bi nga xam ne ma nga ne sa àllaaxira. xanaa xamoo ne bu fekkonte ni sama papa mu ngi dund ba léegi Duudu bu fekkonte ni mbéj na kii di Fatima sama papa da nga suy encouragé waaye tere ko li nga xam ne mooy dóore bi ndax sa rakk bu jàddee yoon ba nga jàpp ne li mu def jaaduwul sañ nga koo teg si yoon waaye lii moom gisuma benn yoon mu nekk solution waaye kii di mère Aïssa ne ko daal li mënti am na Fatima dem si yoon rek ba yoon lu mu ko jox mu jël man lii rek laa mën a wax ak yow te nga génn dem sa yoon seetaan nga lool. si noonu la Fatima yegg si police di waxtaani policier bi naan ko man de sama doomu baay bi nga xam ne moom la ñuy wax Duudu moo mbéj ko rek waaye sama yaay dane ma ñëw porte plainte ko man nag plainte bi bëgguma si dara waaye su ma ko deful sama yaay dina ma mere waaye xam naa ni li mënul ñàkk ba mënul ñàkk man bëgg naa ko plainte waaye bëgguma ngeen tëj ko damaa xamul nag naka laa mën a def ba doone ko tëj. policier bi ne ko bu fekkente ni nit def na la dara nga ñëw naan da nga koy porte plainte moom bu xasee am rek ñun suñu liggéey lañuy def buñ demee ba gis ne jot na ngir mu dugg prison day dugg waaye bu fekkente ni warul dugg prison xëy na ñu laaj ko ndàmpaay ngir mu jox la ko waaye loolu nekkul loo xamante ne mën nañ la ko wax tant que defuñ suñu enquête liñ la mën a xamal daal ba xamal la ko mooy di plainte nit naan bëgguma ngeen tëj ko ñun duñ ko nangu benn yoon suñ liggéey daal lum ñu may rek loolu la ñuy def ak ku mënti doon. Fatima naan ko te nga maa dimbale rek ndax xam naa ni bëgguma lu may def waaye bu fekkente ni def ma ko mën na indi problème sama diggante ak sama yaay ndax sama yaay dafa mer lool keroog ba sama mag bi dafa wecc loolu kese tax ma bëgg a ñëw waaye bu fekkoon man ak man rek du ma ñëw sax bay tax si bunt police bi waxuma la ak di ñëw naan la damay porte plainte waaye comme noonu la demee rek xam naa damay mujjee bind plainte bi rek bàyyi ko fi seen liggéey lu mu leen may ngeen xam ne loolu la. policier bi daal di ko wax ne ko waa baax na après lu su mënta am te mën nga dem ñun dinañ def suñu liggéey. ginnaaw loolee Mariama ba ko médecin yi woowee xamal ko ne ko merkat yi
feebar bi nga xam ne la feebaroon actuellement ni tere na bu baax a baax mën ngaa ñëw jël si ko si li jëlee oto bi nga xam ne moom la Awa daan dawal dem ngir rek jëli ki nga xamante ni moom moo di merkat yi waaye si yoon bi muy naan man de sama yaay fii mu tenee sama xel dalu si benn yoon ndax ku ne xam na ni Fatima dem na ngir porte plainte kii di Duudu ginnaaw ba ko Duudu mbéjee yaakaar naa ni sama yaay bu ñëwee yëg lool kër gi dina yëngatu te mosuñu am benn problème sama diggante ak samay doomu baay waaye lii lépp Duudu moo ko waral waaye daal yàlla baax na man daal su may Fatima ak yaayam ni muy wax mën na wut beneen solution lu dul rek dem naan day porte plainte sinon ne médecin Diop moo ngi waxtaan ak merkat yi xamal ko ne ko tey sax woo nañ sa benn doom bu ñuy wax Awa ngir mu jël si la ndax di nga war a mën a ñibbi sa kër tere nga bu baax a baax xanaa di ñàkk sax di nga am ay yenn rendez-vous yoo xam ne di soriwante lay doon ngir ñi gën a saytu sa yaram waaye actuellement nii mën ngaa ñibbi sinon ne merkat yi ne ko waaw dégg naa la bu baax a baax man sax ma gën a yàkkamti dem suñu kër ndax actuellement nii li nekk di xew sama ginnaaw neexul ma benn yoon waaye aw ma lenn lu may wax ak yow comme tere naa bu baax a baax rek Awa na gaaw yegg si man yàkkamti naa dem kër ga médecin bi naan ko lan moo xew sa kër te neexul la mu ne ko loolu nekkul sa problème ndax nekkul loo war a xam waaye comme tere naa rek luñ séqoon man ak yow mooy nga faj ma ñu fay la su ma teree ak jàmm ñibbi seen kër. Fatima ginnaaw ba mu plainte ba pare ñëw na si entreprise bi fekk fa directeur bi di waxtaan ak moom ne ko man damaa waxoon sax damay démissionné waaye boo demee ba xalaat damay continuer donte ni sax am na wax yow ma jotoon wax waaye tey de dama ñëwoon rek ngir bëgg ñi waxtaan. si noonu directeur bi ne ko ñëwal nga toog ndax yow na ma la jifee nii daa mel ni sa xel dalul benn yoon Fatima daal di ñëw toog ba mu toogee ne ko man de sama yaay daf ma waxoon ma porte plainte Duudu ndax keroog ba mu mujjee jógee fii ba ma yeggee dama xaw a guddee Duudu mbéj ma ba ma mbéjee nag xaw nañ coow ba mujj gi ma ne dama koy porte plainte sama yaay ànd si ak man dem naa ba benn instant ma mujjee bëgg a dellu ginnaaw waaye sama yaay ne ma bu si dellu ginnaaw benn yoon ndax juruma benn doom bu ñuy door si noonee directeur bi ne ko ah man de loolu jaaxal na ma te bett na ma lool ndax yaakaar naa ne ak nu mu mën a demee sa mag bu la mbéjee loolu yaakaaruma benn yoon jar na ngeen dem police waaye daal lu ma si xam ba xam ko mooy nga bàyyil ma fi sa numéro yaay après man dinaa ko jéem a woo su ma ko woowee jëm koo defal ba xelam dellu si su ko defee ñi dee ma xool nanañ trouver solution ngir rek mën a retirer plainte bi Fatima naan ko ah man de mën naa la jox numéro am waaye bëgguma mu xam benn yoon ñëw naa fi di waxtaan ak yow daal xamoon neneen noo mën a def parce que actuellement nii station bi nga xamante ni moom la jëlee mbir mi man dafa mujjee jaaxal ndax man en tant que doomam man mi nga xamante ni man lañ def jëf ji ba ma demee ba bëgg a dellu ginnaaw mu lànk ne du ma dellu ginnaaw mbir mi nag am na fu nga toll waaye daal yàlla baax na man maa ngi dellu sama bureau. Mariama ba mu yegsee su hôpital bi médecin bi naan ko actuellement nii faaw nga toog xaar ndax ki nga xamante ni moom moo di médecin Diop mu ngi si biir di waxtaan ak sa yaay tey nag di nga mën a ànd ak moom yaakaar naa ni sax waxoon na ni tey dina woo wala mu woo kenn si say mag ngir rek ñu mën ko jël si ndax Duudu dañ ko woo ba sonn jotuñ ko waaye na nga xam ne daal sa yaay bis ni ko tey dina dellu kër ga waaye chaque 15 jours dina war a mën a am rendez-vous ndax dina war a jël ay garab yoo xamante ni saa su nekk war na mën a ñëw ngir rek ñu mën ko xamal. si noonee Mariama wax médecin bi ne ko ah ñun de dañ leen sant di leen gërëm ndax métti woon na fi lool ngeen taxaw donte ni sax seen liggéey ngeen di def yéen médecins yi moom mention spéciale ndax saa yu ñëwee lépp lu leen seen liggéey may di ngeen ko def naam sax léeg-léeg dinañ ñëw ba yegg si ngeen wax ñi doo leen dugg te dara taxul ngeen koy def lu dul rek bëgg malade bi wér waaye itam bëgg a sàmm li nga xamante ni moom moo di wér gu yaramam loolu moom dañ leen ci sant di leen gërëm bu baax a baax. si noonee Ibrahima moo ngi waxtaan ak yaayam ne ko ah mbaa yëg nga ni kii di sama tànta tey jii la war a jóge hôpital ngir ñibbisi si kër gi su ñëwee ne la ana Duudu lan moo tax ñu porte plainte ko xanaa sañoo ko wax mbéj bi mu mbéj Fatima moo tax Fatima dem porte plainte ko am na loo xamante ni même bu amee si kër dëgg la yaay suñu yaay de waaye war nga xool li nga xamante ni moom mooy lu jaadu nga def ko ndax yaakaar naa ni Duudu même bu fekkente ni sax moo ko tey mbéj kii di Fatima am na leneen luñ ko mën a trouver solution waxtaanee ko si biir kër gi lu jiitu muy génn si mbedd ma waxuma laa sax di dem ba police léegi bu fekkee Fatima porte plainte bi def na ko ba pare bañ jàpp Duudu tëj ko si kaso bi ana ban njëriñ lay yokkal Fatima
wala buñ bàyyee Duudu lan lay wàññi Fatima. si noonu yaay ji naan ko yow génnal saal bi ndax ku dëgër bopp nga te waane te ku seytaane nga génnal fii man sa tante bu ñëwee xam naa lu ma koy wax te su ñëwee fii la may fekk. ginnaaw loolee Fatima dem na ba biroom toog di liggéey waaye ma ngay wax naan man de tey li ma def war naa ko seetaat te mu ngi xalaat sax magam bii di Awa bu daan ñëw si moom am problème su ñëwee moom naka la ko daan defalee daan ko wax li nga xamante ne moom mooy wax yu rafet di ko digal li nga xamante ni donte ne moo ko gën a nekk xale sax waaye wax yoo xamante ni wax yu jaadu la te jaar yoon. tey jii magam mbékk mu dem porte plainte ko di toog naan man de lii xaw ma suma jàkkaarloo waatee sama papa lan laa koy wax donte ni génn na àdduna waaye lii yarewul ñu ko benn yoon moom de si jéggale ak jëlale lañu yaroon donte ne sax léeg-léeg dina laaj nga fayu waaye fayuwam jéggale sax da koo gën. waaye sama yaay topp naa ko ba mu dugal ma si tooxi doona ndax actuellement nii porte plainte naa sama mag bi ma bokkal benn baay te su ma waxee dëgg te yàlla tax rek Duudu nit ku baax la mosuma kaa gis mu tooñ kenn ba ma juddoo ba léegi donte ni sax li ëpp si samay at daanaka bitim réew la ko nekkoon waaye nitu problème moom foo ko fekk rek da ngay xam ne nitu problème la. Duudu moom dama naan juum na rek ba mbéj ma waaye nekkul benn yoon nitu problème suñu directeur bi de yàlla na gaaw a woo sama yaay ba sama yaay d'accord ma dem retirer plainte bi ndax kër gi moom waruñoo nekk ci fitna benn yoon. ginnaaw loolee Mariama jël na mère Awa ba dugg ko ci oto bi ñoo ngi ñibbisi waaye di daw ay xel lool Mariama di waxtaan ak mère Awa ne ko man de bëgguma woon benn yoon nga jógee ci feebar di fekkaat beneen fitna ci biir kër gi ndax lii commencé di xew ci kër gi weese na sax fitna daanaka noonu rek laa ko mën a waxee ndax Duudu rakkam la dóor rakkam bi nga xamante ni ñoo bokki benn baay donte ni sax bokkuñu ndey ak baay waaye war nañu jàppante ba nga xam ne lépp lu mënti xew ci kër gi ñu réglé ko ci biir famille bi. yaakaar naa ni daal ak lu mënti am doomu aadama ñi mbéj ko loolu moom jarul ñi dem police benn yoon donte ni sax mbéj métti na waaye dóor sax dafa nekkul benn solution. si noonee merkat yi naan ko man de sa tante dafa ma bett bis ni ko tey comme ni ma la waxoon ba nga ñëwee hôpital ba ndax yaakaaroon naa ne ak lu mënti am mën na xool nu muy gérer situation xale yi waaye bañ leen a digal ngir rek ñiy dem di porte plainte ak lu mënti am Fatima yaayam bu ko waxoon bul porte plainte du mës a porte plainte ndax ku déggal way juram la xale bu yaroo nekk doon waaye tey moom seen tante juum na ba ci kanamu yàlla waaye dawalal rek su ma yeggee man dinaa xam nu may jëflante ak moom. si noonee policiers yi tal nañ seen oto di wër Duudu ndax woo nañ ko ba sonn téléphone mënuñ koo jot te seen waa kër nee nañu gisuñ ko depuis 3 jours policiers yi ñu ngi koy wër yàkkam di ko gis lool ndax yaakaar nañ ni Duudu am na si leneen lu nekk loo xam ne weesoo na sax si li nga xamante ni moom lañ ko pelentee. Duudu yor oto bi di dawal waaye ma ngay wax sax si biir oto bi naan man de li nga xamante ni laa yaakaar yàlla bu mu am Fatima bu fekkante ni li ko yaayam waxoon def na ko rek kon man nekk naa si musiba ak sama yaay jamono bii nga xam ne mu ngi doon waaj a génn sax li nga xamante moom moo di hôpital man nag depuis 3 jours ngi nii daw ma kër ga te loolu yaakaar naa ni mën na gën a yokk sax xar mi karaw li ma xalaat daal mooy ma wëññee ko dem ñibbi ak lu fi mënta am rek ma affronté ko xam ne man maa tooñ waaye bu fekkee ne ni daal porte plainte na damay ragal bu ñëwee rek mu indilaat sama yaay yeneen jafe-jafe si wàllu wér-gu-yaramam ndax moom yenn tiitaange yi mën na ko indil jafe-jafe si wàllu wér-gu-yaramam waaye daal yàlla baax na xaaral ma dawal rek su ma demee ba si kanam ma jéem a xool fu ma toog xool ba xam nan laay trouver solution ndax lii moom yaakaaruma ne benn yoon dinaa si mën a mucc te sama papa sax daf ñoo yoroon si dal ak yar ak teggin gi nga xam ne waruñ mën a def lenn loo xam ne dinañu war a indil ay yoonu police waaye daal yàlla baax na jamono boobee moom mii di Duudu xamul ni sax policiers yi ñu ngi koy wër waaye mu ngi dundee yaakaar
ndax est-ce que kii di Fatima plainte na wala plaintewul xelam foofu la toll waaye policiers yi ñu ngi koy wër ndax ñi ngi koy woo téléphone mënuñ ko jot benn yoon. si noonu directeur entreprise bi woowaat na Fatima ne ko man de sa numéro yaay bi nga ma jox maa ngi ko woo waaye ma ngi sonal rek jëlul benn yoon xanaa heure bii du téye téléphone am Fatima ne ko ankay dina téye téléphone am sax man damaa yaakaar ne est-ce que nekkul sama tante dafa ñibbisi ndax jot naa si ay xibaar ne tey jii la war a jugee hôpital man de actuellement nii sax damaa tiit ndax ragal naa musiba jéey ju mag am si biir kër ga. si noonu moo waxaat ki nga xamante ni moom moo di patron bi te mooy directeur entreprise bi ne ko doo insister waat rek nga woo sama yaay ndax actuellement nii man sax dama tiit ndax mënumaa ñibbi kër ga même heure wàcc bi jotee sax mënumaa ñibbi kër ga ndax tiit bu ma tiit. si noonu directeur bi ne ko dalal sa xel ndax tey su ma jotulee sa yaay sooy ñibbi maag yow ñooy ànd si sama oto ndax su ma demee ñu mën a arranger li nga xamante moom moo di problème bi ndax lii yaakaar ma woon ne benn yoon waroon na mën a yegg si fii. waaye daal yàlla baax na demal nga toog si bureau daanaka léegi wàcc jot su wàcc jotee maag yow ñu ànd suñ demee jéem a xool luñ trouver solution. si noonu maire yi yegg si na si kër gi waaye toog na lu yàgg moom ak maire Aïssa ñu ngi xoolante ndax xol bi jeex mënugul sax waxtaan ak moom. si noonu Fatima ak directeur entreprise bi ñoom ñaar ñi nga ànd si oto bi di dawal ay xërixal Fatima ngi wax directeur bi naan ko loo gaaw de actuellement nii xeeb naa ko ndax ragal naa ni sama tante bu ñu jiitoo kër ga yaakaar naa mook sama yaay di leen wax ay wax yoo xamante ni mën na indi problème biir kër gi actuellement nii loo dawal ma xeeb ko. si noonu directeur bi naan ko dalal rek ta nga xam ne jàmm rek mooy am incha allah te xam naa ni léegi may yegg si ndax heure bi heure wàcc la oto yëpp dañuy nekk si kaw tali bi waaye kër ga moom daanaka soreetul benn yoon.